أنت ربي وكنت لي بودادي لك شكري لجنة بمدادي أنت ربي وكنت لي بودادي لك شكري لجنة بمدادي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyoo fii ci seen site internet Waarwi TV di ziar mboolem mbokki internet yëpp di leen nuyu lu bari di leen ndokkeel ci weeru mag wi ñu tàbbi ci bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ñaan yàlla mu génn ñu ci alhamdulillahi rabbil alamin muy weer woo xam ne mooy weer wi nit ku ñuul am indépendance mooy weer wi nga xam ne ci la Sénégal am na indépendance mooy weer wi nga xam ne murid yëpp ci la ñu am indépendance ndax Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim mooy jëmm ji nga xam ne ci moom la yàlla dogale mu dagg buumi njaam yi nga xam ne colonialiste yi ñëwoon nañ ngir yeew ko ci suñuy baat Cheikhul Khadim mooy jëmm ji nga xam ne moom la yàlla dogal buumi njaam yooyu daggee ci loxoom kon mooy jëmm ji nga xam ne moo ñu génne ci njaam indi ñu ci liberté bis boobu nga xam ne nag ci la génnoon génn ca këram loolu mu nettali boppam ne xusuur yi xallat wala ahlu anni tafarraqat samay kër widd na samay njaboot tasaaroo ngir tagg yonent yàlla Moustapha loolu rek moo ko teg kon bis boobu mu ne bu ñëwatee kenn koo xam ne mbégam sa mbég la danga ko ci santale yàlla ndax liggéey bu rafet bi mu liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla fay na ko ci yiw loo xam ne cantuk boppam lott na ci jenn jëmam ji lott na ci sant yàlla ci xéewal googu nga xam ne defal na ko ci bis boobu nga xam ne ci la génne woon doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag képp koo xam ne mbégam sa mbég la bu bis bi ñëwatee nag ma ci santale yàlla Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim di jëmm joo xam ne képp ko aju ci moom di taalibeem bokk na ci yi nga war a jàng ci moom muy ay melo yoo xam ne nit ku am xel nit ku xàmmee nit ku ñor nit ku ràññee ku nekk war na ko am muy fulla ju mat sëkk fit wu mat sëkk njàmbaar gu mat sëkk jom ju mat sëkk waaye nag yooyu yëpp li ko gunge mooy yitte ju kawe jikko yi ma lim képp kuy ab taalibeem ku nekk xam nga ne jikko yi daje na ci moom ndax li mu def ba am li mu am ku jikko yi ma wax ku mu dajewul ci yow mënuloo ko loola nag ku di taalibeem ku nekk war nga ko caaroy te muy yitte ju kawe ndax Cheikhul Khadim bi muy ñëw jamono fekk na yàlla yónneetul benn yónent yónni na ba yónni yónent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyin suñ borom moo ne yónent yàlla Muhammad du bàyyi kenn ci yéen ab yónente bi yàlla la boo xam ne yàlla daf ko yónni ngir mu mottali mboolem yónente yi nga xam ne amul benn yónente boo xam ne dana ñëwaat ginnaawam diggante Cheikhul Khadim ak yónente bi sallallahu alayhi wa sallam def na intervalle junni at ak ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi gane ci at mi ñuy wax ama charaa muy 1370 dëppoo ci bu dee ci atum gàddaay gi dëppook 1852 bu fekkee ne ci atu tubaab bi la kon digganteem ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam def na junni at ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk
ndax am na benn naaru gànnaar bu ne xad wulidal xadimu man xad sharaa shariatal muxtaari xiina ama sharaa nee na xadim mi nga xam ne moo doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw jamono nga xam ne moom moo beesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi ñëw jamono ci atum sharaa mooy junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk waaye nag li ma doon wax sànq ci yitte ju kawe mooy koo xam ne royuwaayam ki mu doon liggéeyal seen diggante fi kiy génne àdduna ak moom fi mu ganee jamono def na junni at ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk nga ñëw sa jom sa fulla sa fayda sa fit ak sa njàmbaar ak sa yitte ju kawe yóbbu la ci nga liggéeyal ko liggéey boo xam ne dem nga ba jox sa bopp tur yu bari yoo xam ne bi ngay ñëw jamono ganewaale woo koon jamono ndax Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim Mouhamadou Bamba Sall la tudd moom la ko way juróom tudde woon Mouhamadou Bamba Sall ma nga dëkk ca Bamba Moodi ca Saalum sëriñub sëñ Mor Anta Sali la woon ndax moo doon jàngal sëñ Mor Anta Sali xam-xam ginnaaw bi mu amee Cheikhul Khadim la ko tudde ñu daa ko wax ci ndawam Ahmadou Sall ak Ahmadou Bamba Sall lañ ko daa wooye ak Mouhamad Sall ndax bu ñu seetloo ci keroog bi nga xamee ne way juróom génn na àdduna bañ jële ko Mbàkke Kajoor yóbbu ko deqali denc ko fa sëñ Maar Ndumbe Sil mi nga xam ne moom moo doon taxaw sëñ Mor Anta Sali bi mu koy woo ngir bëgg sëriñ bi ñëw mu dénk ko li mu koy dénk dane ana Mouhamad Sall boobu moom lañ ko daa wooyee Mouhamad Sall lañ ko daa wooyee ndax turandoom Ahmadou Bamba Sall tudd te tey jii da ngay dégg ñu di ko wooyee Cheikhul Khadim da nga dégg ñu di ko wooyee Ahmadul Khadim da nga dégg ñu di ko wooyee Serigne Touba da nga dégg borom Touba da nga dégg ku baax ki da nga dégg ku tedd ki borom njaareem borom Touba tur yu bari yooyu yëpp nag liggéeyam bu rëy bu mu liggéey ci lislaam liggéey ko ci yoonu yonent bi ci charia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola moo waral turam yu bari yooyu ndax boo demee ci benn téeréem bu ñuy wax Mawaahibul Xudus ba muy nettali bis penc dafa wax ne asmaa'uhu zakaraha zu sha'ni kasiratan jiddan fi suwaril qur'ani mu ne ay turam moom bis penc suñ borom tudd na ko lu baree bari ci alquranul karim daal cay teg ne nag wahiya dalilatun ala al ahwali wa shiddati al awjali wal ahwali mu ne tudd googu nga xam ne suñ borom a ngi koy tudd bis penc nga xam ne tudd na ko junni yoon yu manqué benn juróom-ñeent téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent tudd na ko bis penc ci alquranul karim ci ñay diggante ñaari feggu yi Sëriñ Tuubaa nag nee na la muy tegtale tur yu bari yooyu nga xam ne nu nekk rek suñ borom tuddee na ko nee na la muy tegtale mooy rëyaayu bis ba ak taraayu bis ba ak barigu bis ba bari lum làmboo ci ay mbir. kon Sëriñ Tuubaa turam yu bari yi mu am te bi muy ñëwee jamono wenn tur rek la indaale muy tur bi nga xam ne moom la ko way juróom tudde woon waaye tey jii tudde nañ ko tur yu bari te loola li ko sabab ak li ko waral ak li muy tegtale mooy liggéeyam bu rëy ak liggéeyam bu kawe. koo xam ne nag ñëw nga ci mujjug jamono bi ngay ñëw fekk nga yàlla yónni ay yónnenteem ba noppi nit ñu baax ñi fi jaar bari nañ sos ay tariixa am ay wird ba nit ñëpp jàppoon nañ ne nit ku mel ni ñi fi jaar ba jàll kenn mënatu koo am. Sëriñ Tuubaa nag ñëw wane ak njàmbaar wane aw fit ba liggéey boo xam ne tey jii dem nañ ba suñu borom tabaaraka wa taala fay ko fayin woo xam ne ñëpp xam nañ ne lii mu am kat ñi ko jiitu amuñ ko woon te jàpp nañ ne ginnaawam it gis ku mel ne Cheikhul Khadim dootu yomb te moom moo waxal boppam ne ilayya qaada allaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini te it moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na madaxahu xadimuhu madaxan yafuuxu wa huwa al xalifatu wa huwa rafiq nee na xadimam bii ki nga xam ne mooy lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy ahmadul xadim nee na tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yoo xam ne kawe na mboolem tagg yu ko mos a jiitu mboolem ku fi mos a ñëw jamono te doon taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhul Khadim nee na sama tagg wi kawe na mboolem tagg yëpp madaxahu xadimuhu madaxan yafuux
nee na xadimam bi koy liggéeyal tagg na ko tagg woo xam ne kawe na mboolem tagg yi nee na waxuwal xalifatu waxuwal rafiix nee na ci biir tagg yooyu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba suñ borom jël ma def ma doon xalifa bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam man maa ko wuutu ci jàmm ñi maa ko wuutu ci sariyaam ji kon naar bi ne woon xad wulidal xadimu man xad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa nee na xadim mi nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi judd mi nga xam ne moo beesal sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi judd ci ama sharaa kon bu Sëriñ Tuubaa ne wa huwa al xalifatu wa huwa rafiq nee na man maay xalifa bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ko wuutu ci kaw suuf maa ko wuutu ci jaam yi wuutu ko ci diine ji waaye nee na wa huwa rafiq man maay àndandoom bi nga xam ne man la sopp ngir ànd ak man te loola nag yitt ju kawe rek moo ko may ndax ñi fi jaar ci ñu baax ci li ma wax sànq jàppoon nañ ne li ñu def ci lu baax ak li ñu wax ci lu baax kenn mënatut a wax lu ñu toll bi Sëriñ Tuubaa ñëwee taxaw na ci seeni kaw mbagg ñoom ñëpp ci loolu la ko yàlla dénkee mboolem nit ñëpp ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne wa min ajaaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila al qiyamati wa kullun waliya nee na dafa bokk ci kéemaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi nga xam ne mooy aji des baaxin la wax yàlla mi nga xam ne mooy aji des nga xam ne bu lépp jeexee ba dara nekkatu fi jëmmi borom bi tabaaraka wa taala daf fi nekk nee na jëmm jooju di suñ borom adaa ardahu bil awliya ilal qiyaamati wa kullun waliya nee na fu mu toll day leeral suufam si ci ay waliyu ba bis penc di jot day leeral suufam ci waliyu ngir lan ngir yónne wali awliya yooyu di ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ñëwee dañ koy beesalal yonent bi dañ koy beesalal sunnaam moo tax mu ne sunnatahu wa saanaha an bidaay tabshiruhu xadimahu bi fastaay nee na sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awliya yi nga xam ne dañuy ñëw ci jamono ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo ñëw ngir beesal sunnaam nee na nag man mii yàlla dafa maa boole ci ñi nga xam ne dañoo war a beesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne tabshiruhu xadimahu bi fasdaay nee na yonent bi moo ma bégal ci ne ma la ma yàlla defaloon ne ma woon fasda bi maa tu'mar wa arid anil mushrikin bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote di nëbbutu dafa dem ba jëmmi jamono suñ borom wax ko ne ko xaajal mbir mi leeralal mbir mi jot na nag nit ñi xam la moo tax Cheikhul Khadim it bi mu demee ba mu jot nit ñi xam ko dane tabshiruhu xadimahu bi fasdaay nee na yonent bi moo ñëw ba ci man mu bégal ma ne ma nag fasda bi maa tu'mar wa arid anil mushrikin jama suñ borom waxoon rafaatale naa la ko tey jii nag jot na ci yow nga ubbi yoon wi ñuy wax yoonu tarbiya te bañ a yemate ci jàng bañ a yemate ci jàngale kese waaye nit ñi nga fexe ba def yitte ju kawe ci ñoom duñu yem ci njàng waaye nag dañuy fexe ba njàng mi mën leen a jural ñu xam yàlla moo tax mu ne amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal man xaadimu rasul ne ma naa wax nit ñi ne ak ñi nga xam ne nangu nañ ma laabire leen ñëpp naa leen wax ne leen wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya maa ngi nii ndab laa loo xam ne yonent yàlla Muhammad raxas na ma ba ma set wecc mu duy ma ba ma fees dell ak i ngëneel ginnaaw fees naa ak i ngëneel te ngëneel yi wërta yem ci man nag jot na jaam ñi xam ne ngëneel yi wëratuta yem ci man ñëpp dañ cee war a ñëw xewlu si moo tax mu ne nazaali walaysa minni yan saw nee na suñ borom lëggéeyal naa ko ci toolub lislaam bii di sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gërëm ma yonent yàlla Muhammad gërëm ma ba ñu ma gërëmee ñoom ñaar mboolem dañ baaxle woon lépp jox nañ ma ko nazaali walaysa minni yan saw liñ baaxle woon lépp jox nañ ma ko te duutuñ ko jël mukk wa inna nii bihi ximan wa maf saw nee na nag ci jox giñ ma jox lañ moomoon lépp ci lu baax lañ amoon lépp ci lu baax jox giñ ma ko jox ci laa mujj doon ab wéeruwaay man xaadimu rasul ci képp ku bëgg a wéeru waaye ci laa doone it ab làqatukaay ci képp koo xam ne da ngaa bëgg foo làqatu daan na nag lii ma wax nii rëy na lool waaye dalika fadlullahi yutihi alladi yashaauhu wa qaala li qul bi luddi nee na li ma wax rëy na lool waaye nag ngëneelal yàlla la loo xam ne moo koy jagleel ku ko soob ndax suñ borom moo wax ci alquran ni wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha nee na ngëneel ci loxol yàlla la nekk te ku ko soob rek la koy jox nit ñëpp bokk nuñ ganee jamono waaye seeni doxin ci àdduna moom bokkut kenn ku ci nekk ak na nga xam ne na la yàlla doxale say mbir moo tax nag mu ne nazaali walaysa minni yan saw la yàlla amoon ci lu baax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp jox nañ ma ko
wa inna nii bihi himan wa mafsaw mujj naa di wéeru waaye ku bëgg a wéeru waaye mujj naa di laqatukaayu képp ku bëgg a mucc dhalika fadlullahi yutihi alladi yashaauhu wa qaala li qul bi ludi nee na loolu ngëneelal yàlla loo xam ne suñu borom daf ma koo defal ci coobareem ba noppi wax ma nag ne ma wool nit ñi ñu wéeru ci wa qaala li qul bi ludi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom ñoo ko wax ne ko wool nit ñi ñu ñëw wéeru si ceew moo tax mu ne yaqudu li wala yaqudu min nii la yàlla amoon ci lu baax lépp jox na ma ko yaqudu lii la yàlla amoon ci lu baax lépp jox na ma ko wala yaqudu min nii te lim ma jox ci lu baax du ko jëlewaat ci man mukk illaa li man shi'tu bi isni min nii loolu day dem rek ba soob ma joxe ci ndigal ñu door a jëlee ci man dara door a yóbbu faneen waaye lépp luy njariñ ak lépp luy baax nee na suñu borom dajal na ko ci sama jëmm ji moo tax mu ne fa kullu man bi ta'allaqa naja min kadari dunya wa min yawmin naja képp koo xam ne woote gii ma woote ñor na la yitale ceew ba nga ñëw wéeru si ci man de da nga mucc ci nax-naxi àdduna da nga mucc ci nax-naxi àllaaxira fa kullu man bii yelu su yasadu nee na képp koo xam ne ñëw nga wéeru ci man xaadima rasul daa texe fa kullu man bii yelu su yasadu ndax fa innahu min al adha mubaadu koo xam ne wéeru nga ci man dañ lay fegal lori àdduna fegal la lori àllaaxira buñ la fegalee lori àllaaxira fegal la lori àdduna nag foo jaar mucc texe rek ngay def ak mucc moo tax mu ne fa kullu man bii yelu su yasadu fa innahu min al adha mubaadu lii nga xam ne nag Sëriñ Tuubaa wax na ko liggéey bu rëy rek moo ko may ndax bi mu ñëwee jamono indaale ne melo woo xam ne melowoo ku jekk ngir liggéeyal yàlla rek la mësta toog ci nit di waxtaan Cheikhul Khadim mësta toog ci nit di waxtaan ba xolam sedd Sëriñ Tuubaa mësta wéttali koo jëmm dafa ñëw jamono rek jël yàlla def ko muy wéttalam dafa ñëw jamono rek jël yàlla def ko muy àndandoom ndax am na fu muy waxee ne kitaabullahi rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina aduuru nee na man ñett laa am ci ay àndandoo muy alquranul karim rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi ak yonent yàlla muhammad mi nga xam ne moom la yàlla tànn wa ashaabuhu ak sahaabam yi nga xam ne ñoom la àndaloon di liggéey hiina aduuru li ma nekk ci jamono lépp ñoom laa àndal kon ñoom ñett ñii rek la ma sa def di wéttal alquranul karim yonent yàlla muhammad sahaaba yi moom Cheikhul Khadim moo tax mu ne anta jaaru naa suñ borom lay waxal de da koo joxoñ na ko anta jaaru naa wa nixmal jaaru yow yàlla yaay buur bi nga xam ne yaay sama dëkkandoo wa nixmal jaaru te yow yaay dëkkandoo bi baax bi yow rek yaay dëkkandoo bi ma dëkkandoo ndax keneen koo dëkkaaleel ku dul moom amee na lor amee njariñ yow yàlla yaay buur bi nga xam ne sama njariñ rek nga am te amoo sama lor moo tax anta jaaru naa wa nixmal jaaru yow rek yaay sama dëkkandoo te yow laay dëkkaale ndax yaay dëkkaale bu baax bi yaa xayu yaa xayumu yaa jabaaru yow yaay ki nga xam ne da ngay dund koo xam ne amul fenn fu mu tàmbalee yaa xayumu yaay ki nga xam ne bu lépp jeexee sa jëm rek a fi des yaa jabaaru yow mi nga xam ne yaay fay jëf yi ku jëf lu baax yaa koy fay ku jëf la ne yaa koy fay man daal bu may wut wéttal ak di wut àndandoo damay wut dëkkandoo boo xam ne day dund te du fi jóg mukk loolu la yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa tawakkal alal hayyi alladhi laa yamuut booy bàyyee say mbir ak kenn wala ngay wakkirlu ci kenn na nga wakkirlu ci ki nga xam ne day dund te du faatu mukk keneen koo wakkil say mbir koo jox say mbir ku nekk bis day ñëw nga ñàkk ko te boo ko ñàkkee jaaxle yàlla na ngay buur boo xam ne jaam bu ko jox say mbir doo jaaxle doo tonk moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ko anta jaaru naa wa nixmal jaaru man de def naa la dëkkandoo te yow yaay dëkkandoo bu baax bi yaa xayu yaa xayumu yaa jabaaru yow mi nga xam ne yaay dund goo xam ne amul fu mu tàmbalee yaa xayumu te yaa fii sax ba faaw dutoo fi jóge bu ma dee wut dëkkandoo yow rek lay wut comme dëkkandoo kon kooku mooy Cheikhul Khadim bi mu jógee it dafa xam ne lépp lu jaamu bi yàlla bëgg ci kaw suuf te muy teraangay suñ borom tabaaraka wa taala fi nga ko mën a amee mooy ci liggéeyal yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu Sëriñ Tuubaa daf koo teel a xam moo tax mu ne baana li kulli man lahu maxquulu anna wasilati huwa rasulu nee na nit ñi nga xam ne am nañ xel ñëpp xam nañ ne man benn sëriñ rek la am benn wasila rek la am benn wéeruwaay rek la am muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baana la wax li kulli man lahu maxquulu nee na képp koo xam ne am nga xel waxul ko amul xel de waaye képp koo xam ne am nga xel xam nga ne man anna wasilati huwa rasulu sama wasila muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moom nag moom mat wasila ndax képp ku jàpp ci laneen lu dul moom rek la nga jàpp amul njariñ Sëriñ Tuubaa nag loolu la teel a xam te suñ borom it yee ko ci
moo tax mu ne dallani allahu ala muhammadi nee na suñ borom bi ma jugee di ko liggéeyal yéene gum yéene ma yegg fa ma jëm moo tax daf maa teel a tegtal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dallani allahu ala muhammadi nee na suñ borom moo ma tegtal yonente yàlla muhammad bi ma demee ci muhammad rasulullahi di ko liggéeyal ci di ko tagg ak di ko bàkk ak di ko kañ ak di julli ci moom ak di ko liggéeyal ci sunnaam si di ko beesal nee na calama yonente bi ommatee waxaadanii nee na yonente bi waxaadanii muhammadun yonente bi daf maa ommat moom muhammad jëme ma kan ci li samadi mooy ki nga xam ne moom rek lañ war a jublu ci aajo ndax koo jublu ci say aajo ku dul suñu borom tabaaraka wa taala sa aajo jooje mënu ci lu bari amaana sax mën na la caa bañ a tane moo tax Sëriñ Tuubaa lu doy waar la xam nga tur bi mu jëfandikoo as-samadu mooy kiñ jublu ci aajo ginnaaw moom dafa jóg jëm ci yàlla bëgg suñ borom defal ko ay taraanga yu kawe yoo xam ne ñi ko jiitu duñ ko am te ñiy ñëwaat ginnaawam kenn du gis ku mel ni mu mel kenn du gisit ko am li mu am loola ku ko bëgg waroo jëm fenn ci as-samadu muy ki nga xam ne aajo yi nit ñi moom rek moo ko mën a faj ndax xam ne ne moom li mu bëgg kenn mënu ko defal ku dul yàlla moo tax mu wax ne dallani allahu ala muhammadi nee na muhammad la ma yàlla booleel muhammad moomee moom la ma yàlla booleel daf maa tegtal ne ma demal ci moom ndax saa buntu la kuy ñëw ci man ci moom ngay jaar bi ma ñëwee ci moom ci di ko tagg ak di ko bàkk ak di ko kañ ak di ko liggéeyal nga xam ne salaatu sitta bi ma de sitta tatihil batta ma atisay nee na waxaadani muhammadun nee na yonent yàlla muhammad daa jàpp ci sama loxo ba ci buntu néeg yàlla waxaadani muhammadun li samadi daf maa yóbbu ci as-samad mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne li ma aajowoo ci àdduna bëgg ko te mënuma ko ñàkk moom rek moo ko yor nee na as-samadu moomee ci la ma yàlla yóbbu ci la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu faneen mu ne dallani yàlla ala xayrul wara nee na suñu borom daf maa tegtal xayrul wara mooy ki gën ci nit ñi dégg nga nee na waxaadani xayrul wara li zil wara ma liggéeyal xayrul wara muy ki gën ci nit ñi ba xayrul wara moom ommat ma jëme ma ci li zil wara ci borom mbindeef yi xayrul wara ki gën ci mbindeef yi nee na daf maa ommat jëme ma ci li zil wara muy ki gën ci mbindeef yi ci borom mbindeef yi borom mbindeef yooyu nag li tax mu tudd li zil wara ak xayrul wara mooy yàlla daf koo yëkkatil martaba boo xam ne daf koo teg ci mboolem mbindeef yëpp daf ko yëkkatil daraja joo xam ne moo tax mu ne dallani la ala xayrul wara suñ borom dafa maa tegtal xayrul wara ndax booba moom dafa bëgg a doon bu ginnaaw yonent bi wéyee mu mbokk ci ñi gën ci nit ñi moo tax mu ne dallani la ala xayrul wara waxaadani xayrul wara li sil wara su ko defee xayrul wara moom mu ommat ma jëme ma ci li sil wara ki nga xam ne moom mbindee fi ngir mu def ma gën ci nit ñi moo tax daf daa wax ne muhammadun nuuru xalbi astaniiru bihi wa rufqati ahla badrin muddata umri daf daa wax ne yonent yàlla muhammad nee na mooy sama leeru xol muhammadun nuuru xalbi nee na yonent yàlla muhammad mooy sama leeru xol mooy sama leeru xol gi nga xam ne astaniiru bihi danaa ci leeroo astaniiru bihi danaa ci niitoo astaniiru bihi danaa ci jumoo nee na ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay jumoo ci lay leeroo ci lay niitoo ngir xam fi may jaar ba yegg ci sama borom ba am fa lu kenn dut am muhammadun nuuru xalbi astaniiru bihi nee na wa rufqati ahla badrin muddata umri nee na nag sama yitte ji gën a kawe mooy jël samay àndandoo def leen ñu doon ahlu badrin muy 300 yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xare Badar xoolal borom yitte ju kawe ji moo tax may wax sànq ci bi may door waxtaan wi ma ne Sëriñ Tuubaa ku kawe yitte la ndax koo xam ne dangaa ñëw ginnaaw yonent yàlla Muhammad bi fi yonent bi jógee ba am junniy at ak 300 ak juróom-ñaar fukk nga ñëw jamono ba noppi def royuwaay ahlu badrin muy 300 yi nga xam ne dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare Badar nga xam ne rasulullahi waxoon na ne sama sahaaba yi nga xam ne ñooy ahlu badrin ñoo àndoon ak man ci xare Badar na ngeen ma wattu ci ñoom ndax làq naa leen foo xam ne mbindeef du fa yegg ñoom dem nañ ba suñ borom wax ne waa ahlu badrin toppatuñ leen dara lépp luñ jëfati ginnaaw bi ñu xare Badar seen borom jégal na leen ko ahlu badrin yooyee borom xam-xam yépp d'accord nañ ci ne
ahlu badrin boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne nit mën naa tolloog ñoom daraja ndax daraja moom yàlla la sopp mu di ko defal ku ko sopp waaye jëf moom kenn mënu leen cee dab jëf kenn mënu leen cee dab ndax dañoo jëf fa nga xam ne jëf dafa jafe ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu àndaloon demoon ak moom Badar ci xare bi nga xam ne moom la lislaam njëkk a xare ci ak néew doole ak néew kàttan moo tax suñu borom defal leen daraja jooju léegi nag Serigne Touba ñëw te bi ñooñu génnee àdduna ak bi mu ñëwee def na junniy at ak ñetti téeméer ak nangam nga ñëw ba noppi jël ñooñu def leen àndandoo nee na yonent bi moom mooy lampam bi nga xam ne moom lay niitoo Muhammadu nuuru qalbi astaniiru bihi waaye nag warufqat yi samay àndandoo yi nga xam ne ñoom laay àndal nga xam ne ñooy samay rayuwaay ñooy samay idol ahla badrin la muddata umri sama diirub dund ñoom laa def ñuy samay àndandoo xool yi tëju kawe jooju